jirim kumba yow mi looy jooy dama ñàkk baay teg ci rafle yaay muñal أعوذ بالله من الشيطان jirim الرجيم bul بسم jooy الله soo الرحمن الرحيم jooyee الحمد لله وحده والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين bokk jullit yi bokki àdduna waa Sénégal waa diaspora ak fu nit war a mën a nekk ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëw ci xibaar bu neex boo xamante ne moom lañ leen andil xibaar boo xamante ne xéewal la mbokk yi muy lan muy promotion boo xam ne taxawu njirim andiwaat na ko ren comme nim ko defee woon daaw ngir jàppale jirim yi mbokk yi umplewu leen ni bari na ci famille njirim yi ñoo xamante ne su événement ñëwee rawatina suñu feet yii di iid yi moo xam korite la rawatina tabaski mbokk yi ñu ngi ci njàqare ñi ngi ci tiis ñi ngi ci jaaxle naka la ñuy def ngir jàppale doom yi ba nga xamante ne ni yeneen xale yi bégee mooy xale yi nga xam ne seen waajur mu ngi dund ñoom nañ la ñuy def ba seen doom bég loolu rek moo leen yitteel ñu ne ci jaaxle googu mbokk duñu xam fuñ koy jooytoo ñu bari ci ñoom nekk ay gor mënuñoo génn di ñaan mënuñoo génn di taxaw kenn mbaa ñuy lebi mbokk yi war na ci ñun ñuy gëstu ñooñu mbokk yi ñu xam ne ñi nga xamante ne seeni borom kër dañu wàññeeku nekkoon ay jàmbaar nekk ci tool wi ni ko suñu borom kër yi nekkee di fàggu di andi seen njaboot ginnaaw bu ñu dëddoo soxna yi sonn nañ dañ ciy gis ñoo xam ne bu tabaski jotee ñi nga yor seeni siwo këroo kër ndeysaan ñu daal di dugg di ñaan ndawal xale yaa nga toog kër ga di xaar mbokki est-ce que ñi ñu ngi leen di xalaat boobu fekk na ñun ñëpp kenn ku ne si ñun yaa nga yor ndawal ju doy macha allah sa borom kër andi na la gàtt bu baax yaag sa njaboot ngeen di bége fàtte xale yi nga xamante ne suñuy mbokk jullit lañ nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wax na ci xadis ne képp koo xamante ne ma ngay lekk ba suur ma ngay naan ba màndi fekk ca koñam wala ca wetam wala boog sax am na koo xamante ne ma nga toog fande lekkul naanut nee na kooku gëmul yàlla laa yu'min la wax gëmul yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon nag taxaw njirim ñëwaat na ngir sàkku ci yéen ngeen làmb poos yi génne seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm bu kenn xeeb bu kenn yéem ngir envoyé ko ci numéro bii nga xam ne moom laa leen di waaj a jox muy numéro Orange Money di numéro Wave di numéro Cheikh Tidiane Diop muy le numéro 78 109 34 35 ma bamtu ko 78 109 34 35 comme niñ ko waxee am na Wave am na Orange Money ku ci envoyé Western Union itam Cheikh Tidiane Diop ngay def incha allah ci ban compte la jëm compte taxawu njirim lan la koy doyee da koy jëndee ay gàtt ngir jox ko jirim yi nga xamante ne ñoo ko aajowoo kon ñu ngi leen ciy woo muy lu noobu loo xam ne lu ci waay def yaa ko moom ndaxam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne yaa ngi jàppale jirim yaa ngi koy taxawu man ak yow de ñooy bokk fa ñu dëkk ñooy dendi kër fa aljanna firdaws te defe naa ñun ñëpp lépp li nga xamante ne moom la ñuy ñaan mooy lan mooy dugg aljanna yal nañ ko yàlla defal kon lu gaaw a ngi loo xam ne nit ki bu ko defee te yàlla rek tax yàlla mën na ko ci fay aljanna yal nañ ko yàlla defal aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa taxawu jirim yéenay jàmbaar am fit dëgg lool di bay seen waar bëggoo leen ko xiif wala muy mar yàlla